su ma déggee ne ma ngay dem Ziguinchor di toog ci wetu yaayam daf may fàttali de ñun ñëpp ci ñun boo demee ci sa àdduna ba xamatoo fan nga jëm da ngay dellu fa nga jóge te léeg-léeg itam doom dina am lu ko naqari ci pooju yaayam la koy jooye na bu parfois damay xëy di seetaan ak di lire ay publication xawma ay parti lan xawma ay coalition xawma ay lan lanu di déglu ay nit ñuy wax ci télé barki Mouhamed man damay tiit dama naan kon Sénégal ma question est loolu j'arrive pas à trouver des réponses et depuis des années Nabou on se pose cette question là nit ñi lan la ñu bañee Ousmane Sonko lu tax bëgguñu ko c'est-à-dire et da ngay gis degré de haine boo xam ne du argument moo koy justifier parce que amul dara lu ñuy mën a wax luy war a mën a tax nga ne ah oui lii ça justifie sa position te duñu benn de te duñu ñaar ay mbooloo mi nit lañ yoo xamante ne mënuñu koo gis mënuñu supporter jëmmam waaye yow mënoo gis Ousmane nga bëgg Diomaye Diomaye gëm ne yow da nga koo bëgg. ak kañ nga commencé bëgg Diomaye. mooy li ma la wax non yow mënoo gis Ousmane nga ne yow bëgg nga Diomaye Diomaye moom bëgg gëm ni yow da nga koo bëgg ah te li tax tey ñu naan yow kookoo tax. ñu bañ kooke bëgg la yow nga nangu ne yow dañaa bëgguñu la de li nga yor la nu bëgguñu itam sa victoire sa défaite la nu bëgg bëgguñu sa ndam sa xalagu la nu bëgg waa ñoom mais ñoom kenn Ousmane dañoo juum nag Ousmane defu leen dara